asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi ci Coupe d'Afrique ñun ñëpp ñu ngi xool match yi Côte d'Ivoire yal nañu yàlla defal jàmm lu ñu bëgg nag mooy jël ndam li jël coupe bi aniwaat ko fii ci Sénégal ñu ngi encouragé di ñaan la ñoom Aliou Cissé ak ñoom Sadio Mané xam ngeen ne sama sët la waa Balantacounda la comme sama maam Binta Mané loolu moo ñu boole muy xale bu am jom jikko yu nekk ci moom ñëpp gis nañ ko mooy discipline mooy yaru tey teggin jikko yooyu nag bëgg nañu jeunesse sénégalaise effectivement ñu akimoo di fàttali rek ne sport lu am solo baax na ci njàng baax na aussi ci pàcc mi ñëpp xam nañ ne léegi d'accord nañ ci su buggee pàcc mi baax foog ñu góorgóorlu ci lu ñuy lekk du dëgg mais aussi ñu góorgóorlu ci sport nag fas yéene nañu andiwaat sport école yu ñu woy UASU avant noonu la tuddee woon ñu góorgóorlu ci fii ci par exemple Dakar Mbour am ngeen ay géej mais xale yi mënu ñoo fay kenn mënul nangu loolu xel mënu koo nangu donc da nga cee war a góorgóorlu encourager xale yi ci biir natation bi mën a fay loolu mooy suñu programme ñu leen gërëm di leen di sant ñu jox rendez-vous avril 2024 d'ici là coupe bi nag nañ ko andiwaat fii ci Sénégal à bientôt asalaamaaleykum